waké mbokki ginaam ba leen nuyu sante leen gëreem leen ci baye xel gi ngeen baye xel seen groupe FZ TV tay ñi ngi taxaw ak Diorine Serigne Cheikh Sarr mu bokk ci ñi nga xamni ñoy taxaw liggéey juma ji Diorine ginaam ban la nuyu ñu ngi lay ziar baax baax wa Cheikh Mohamed Fall dal ñoo ngi lay nuyu baax baax di ziar mbolem mbokki nga xam nak seen yene mo doonon di fekke liggéey bi diko andante ak serigne bi waye tamit jamono xat waye seen jëf di ñew waye téewul tamit serigne bi sak loola barab bi di FZ TV jox leen digal bis bu ne nga dag sa yitte ci barap bi ak di jël fi ni tollu ngir liggey bi liggey l'islam la liggey ñepp la ngir nit ñi diko xam ñoo itam war nañ lay bayyi xel bu baaxa baaxa baax te di la sant liggey bobu bu baaxa baax di wax rek ni comme liggey bi ni ngi ko gisse rek bobu legi ñi ngi ci fassiyene andante ak mom di ñaan sa borom subhanahu wa ta'ala ci njitalu serigne bi ak njabot bi ak talibé ak mbokké ak am di jamm yu gulit yi ñu yeggalé ko comme niko serigne bi bëggé muy juma ji nga xamanteni mom la ni defal suñu borom subhanahu wa ta'ala fi ci mbacké di penchu serigne bara waye di ciirup serigne khadim mbacké awba ci njitalu serigne salih mbacké mu melni juma ji légui bëggono no xam ci gatal fa ni yépp dañuy filmé di leen wan wéñ yi ak ñi nekk ci kaw ak lool dëgg dëgg fiñ toll ak bobu légui lan lañu programme loolu lañ bëgg nga ñëw ci gatt waaw juma ji comme niñ koy waxe rek mom bo taxwé ci biti xol ko danaka luy waji ag nga koy tek waye ñun ñi nekk ci liggéey bi am plan yi am maquette bi am fam jëm dañuy xam ni ñi ngi ci rek waye nak ñi ngi ci yoon desna yalla sa borom motali jamono ji ñu tollu gis nañ ni jamono ji li nga xam ci moy couloir bi nga xam ni mo wër juma ji nga xam ni juma ji ci ñenti wet yépp bu ci nekk 5 mètres moko moy couloir bi biko wër motax duma ji nek 40 mètres sur 35 mètres waye côté bu nek bo ci guéné 5 mètres manam lolu couloir yi la fi ñu nek nga xam moy bir juma ji moy salle de prière bi mom 30 mètres la sur 25 mètres machallah ci la nek ni nak gis nañ ni juma ji couloir yi mom mi ngi siggé 4 mètres 50 japp 4 mètres 70 waye li nga xam ci ni nak moy bir juma ji mom da fay gëna juk mom 6 mètres li ni 6 mètres la raser ci kon da ci kaw ngeen jëm dafa mané ké ké man la ké man la nga xamné 6 mètres la wara siggé ci biir 6 mètres yoy nak gis nañ ni amna coupole bo xamné ci ni mom mo wara nek ni côté yi nga gis nga xamné ci ni couture yi jaaru ci mo wara jël li nga xamné ci ni manam moy li nga xamné ci ni moy coupole moy coupole bi ci kaw ci biir fofu nak kon li wër coupole bi yépp nak mom moy 6 mètres yi dañ ko wara dalé mo gis nga xam ci tambali ni gaay tambal nan ko def li nga xamne ci moy dalaj bi nga xam ci ni ben parti dañ koy jël par ñaari par ndax juma dafa reey reey bo xamne pour ñu kulendo lepp meun nañ ko sax ci fessef ak ci nangam mais matériel bi nga xamanteni moko wara liggé ak assurance bi nga xamanteni mo ci wara am ko guddal mu gëna wax lolu mo sabab liñ am ci weñ yépp rek dañ ko jël consacrer ko ci ben digënté bi muy ñaari band yi nga gis ni moy 20 mètres danaka 20 mètres sur 10 la ak poste 5 mètres bi ak bi ni machallah ni la wone jël wone parce que yene couler ko couler ba noppi nak inshallah rabbi doga demat ci côté beulé couler ko ba nga xamni coupole bi rek mo ci dess wa ci boba rek la ni doga tambal nak ñew ci coupole bi ak li aju ci walu soro yi ak ya ci ala nga gis ni kon gaay ñi ngi ci tek nañ élément yi da élément yépp ci kaw lu ko couler trik yépp itam danaka yégg nañ ko ci kaw muy urdi yi da gis nga ben parti bi sax defat nañ ko ni pour wone ni rek ni lañ ko def ba fi yépp jeex inshallah rabbi ñu dogo wote li nga xamanteni manam moy